bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati bokk yi kon ñëw ci xadiisu fukkeel ak ñett beneen buntit lañu tàmbali baabu fadlil ghani muy buntub ngëneel aji womal ashaakir ka aji sant yàlla waxoo moom man mooy ka nga xam ne axada jël na almaala alal min wajihi ci anam nga yella wa sarafahu tam walbatiku fi wujuhihi ci anamam ya yella almamuur ya ñu diglee bi haa ci moom bunt boo am solo la da ci bëgg a jàngale ki nga xam ne yàlla da koo defal wërsëg jox ko alal te mu sant ca loolu nag mooy ki nga xam ne alal ja nam ko wute jaar na yoon ci anam gu lew la ko wute ba noppi nag wëlbatiku defaat ko fa yàlla bëgg ku fa def alal dundale lépp ci yoonu yàlla bañ caa bew bañ caa jeng lépp da ko defaat daal fa yàlla bëgg ku fa def alal kooku daa bari ngëneel lool ngëneelam la bëgg a jàngale ci bunt bi nga xam ne kon ab jullit kon war naa xër ci fàggu loo xam ne day lew ci anam guñ ko yoonal la koy jaare la koy wute ba noppi nag bu noppee def ko fu yàlla bëgg ku fa def alal mu njëkke laay qaala allahu taala fa amma man daal ka nga xam ne aata joxe na wattaqaatamu ragal yàlla wa saddaqatamu dëggal bil xusnaa ci aljanna fasan yassiruhu danañu ko jàppandalal lil yusraa ñeel yoonu aljana loolu mu ngi suratul layli suñ borom ne ki nga xam ne daa gëm ne bis penc moom dana ñëw tax mu ragal mujj gu ñaaw ak mbugalam bis penc tax muy joxe alalam ci yoonu yàlla te yàlla rekk tax kooku yàlla ne danañ ko yombalal yoonu aljana danañ ko jàppandalal mbiram yépp yombalal ko yoonu aljanna wa qaala taala wa sayujannabuha xel sat na ko sorelal al atqa ka gën a ragal yàlla alladi ka nga xam ne yuti dana joxe maaloo alalam yatazakka mbir moom dana sàkkoo sell wa maa li ahadin te dit muy ñel kenn inda fa moom min ni'matin jigéen xewal tujzaa woo def na ko faye illa btiqaa wajhi rabbihi dara sàkku jëmmi boroomam al a'la ma gën a kawe te wala sawfa yarda xel set naa gërëm dañoo wax ne ñaari laay yi sax ci Abu Bakr la wàcc laay suratul layli ndax laay bu njëkk bee moom dañoo wax ne Abu Bakar daan goreel ay jaam rek maanaam te jaam ña moom ñu néew dool lay doon ay jigéen lay doon ak ñoo xam ne duñ ko mënal dara baayam di ko yedd nag ne ko yow daal dangaa xamul dara boo wutoon ay jaam boo xooloon ñi nga xam ne moom ñu am doole la ñuy doon boo leen goreelee ñu mën laa nekkal man lay jàppale kon mu baax Abubakar ne ko yow saa baay li may def nii yàlla rek laa ci wut ngërëmal yàlla laa ci bëgguma ci leneen laay bii nag moom mi ngi ci suratul layli ba tey wa sayujannabuha al atqa suñ borom daa tudd fa andartukum naaran talazza laa yaslaaha illa al ashqa maa ngi leen xupp ci sawara wuy yànj woo xam ne di tàkk di jëf-jëf yi daane nag ka koy jaaroo ka cay tàbbi mooy ki nga xam ne daa texee di daane nag ki nga xam ne moom wa sayujannabuha al atqa ki nga xam ne moom dafa ragal yàlla lool ragal sawaraat mujj gu ñaaw ba tax muy joxe alalam ci yoonu yàlla te yàlla rekk tax mu koy joxe bëggu ci aw tagg bëggut ku ko delloo njëkk la mu daal bëggu ci dara yàlla rek la ca namm kooku ne suñu borom ne dañu ko sorelal sawara te bu ëllëgee bu ko yàlla fayee dee xolam dina sedd wala sawfa yarda wa qaala taala in tubdu nim di ngeen feeñal as-sadaqaati sarax ya fa ni'ma hiya kon amul morom wa in tuxfuha nim di ngeen ko nëbbu wa tu'tuha te ngeen koy jox al-fuqaraa way néew ña doole foofu loolu xayrun moo gën lakum ñe leen wa yukaffir dana far ankum wala seen min sayyi'aatikum seen ñaawteef wallaahu yàlla xabiirun aji dañ kumpala maa ci la nga xam ne taamaluun da ngeen ko jëf loolu mi ngi suratul baqara suñ borom ne saraxa yi nga xam ne da ngeen koy coobare du ko def bu ngeen ko nëbbee bu ngeen ko daa njëkk wax feeñal bu ngeen ko feeñalee waaye yàlla doo nga tax ngeen koy joxe nag teewul na ngeen feeñal ko waaye nag yàlla xam na ci seen xol ni moom jublu leen ci ngistal ba dara jëm yàlla rek a tax loolu def ngeen lu baax loolu baax na fa ni'ma hiya
waaye nag bu ngeen ko nëbbee moom ba jox ko ña ngeen ko war a jox loolu daa gën a sori ngistal waaye tux fuuxa kon de moo gën nëbb googu moo gën te yàlla dana leen ci farale seeni ñaawteef daane la laaya bi suñ borom moom lépp lu ngeen jëf rek xam na ko. dañuy wax ne su fekkee azaka moom nga xam ne waru gar la nga feeñal ko moo gën maanaam boo ci ragalul ngistal nga feeñal ko bañ gis ko nga xam ne ku sàgganoon ci azaka ja dana mën a sawaraat dana mën a farluwaat wala ku ko fàtte woon fàttaliku loolu moo gën. bu dee saraxe soo xam ne moom du farata yaa ko cooba di ko def rek kooku mu nëbb gi moo gën. wa qaala taala lan tanaalu du ngeen am albirra njëkk xataa tunfiqu ba ngeen dundale mimmaa ci la nga xam ne tuhibbuuna da ngeen ko bëgg. wa maa tunfiqu lu ngeen di dundale min shay'in ci dara fa inna allaha naka yàlla aliimun aji xam la bihi ci moom. laaya bi mi ngi suratu Ali Imran suñ borom ne tiyaa ba fa yàlla ak àjjanaam bala ngeen koo am du ngeen ko am mukk li fekk jëlu leen seen alal ji ngeen bëgg def ko ci yoonu yàlla. dañoo bañ rek ngay jël loo xam ne moom wóor na la lii danga koo bëggul rek di ko joxe loolu baax na waaye nag seet ci la nga xam ne moom xam nga ne lii bëgg nga ko ci sa xol neex na ci yow nga joxe ko loolu daa gën. moo tax suñu borom ne kon àjjana ak tiyaa bu fa yàlla bala ngeen koo am da ngeen di seet li nga xam ne bëgg ngeen ko ci seeni xol ngeen nangu koo joxe ci yoonu yàlla. daañu nag lu ngeen joxe ci yoonu yàlla rek yàlla xam na ko te dana leen ko fay. saxaaba yi ñoom dañoo mën a dégg ak topp laaye bi ba mu wàccee am na ku tudd Abu Talha bokk ci saar yi bari woon alal lool. daa amoon nag ab toolam boo xam daa rëy ba noppi te naat lool. nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dugg ca tool ba di toog ca kër ga di naan ca ndox ma. waaye bi laaye bii wàccee lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun Abu Talha moom daa ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi li yàlla wax dégg naa ko mooy bala ngeen a am aljana ak lu baax da ngeen di seet li nga xam ne bëgg ngeen ko ci seen xol ngeen nangu koo joxe ci yoonu yàlla. mu ne ko man de sama tool bii tudd Bayraha moom laa gën a bëgg ci sa alal ji maa ngi lay seedal nag kon nag def naa ko ci yoonu yàlla joxe naa ko. xoolal fu la neex rek yow nga dugal ko fa waaye man daal joxe naa ko. ba mu waxee loolu yonent bi ne est-ce que loolu day alal la jox ne moom dana bénéfice bu soow yàlla mooy li nga joxe noonu yàlla dana la fay ba fulal la ko ful ko yaatu daanaka waaye xam nga nan ngay def dangay xool ñi la gën a jege ci bokk nga jox leen ko nga xam ne foofu jàngal ne ko lépp looy joxe rek seet ñi la gën a jege ci ak bokk te ñu yelloo ko moo gën di ko jox ab jàmbur ndax loolu boo ko defee da nga ci amee ñaari yool da nga ci amee yoolub saraxe ba ak yoolub jokkaale ak mbokk. kon tey nu jëm foofu rek bu ëllëgee nu jël xadis ba jëlaguñ xadis bi ndax daa njëkk laay alxuraan yi nga xam ne moom lay taayale xadis yi mu bëgg a dugal ci bunt bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi ko baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën nga ci chaîne bi dafa mën naan TV nga abonné te ba si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko la woon bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.